jërë ngeen jëf mbokk yi ci ànd beeg rajo Futur Média ñu yegg si ci seen émission xalaas nu koy defee waxtu bu nekk bés bu nekk bu waxtu wi jotee diggante altine ak ajjuma tey nag xalaas xam ngeen ko ñuy ànd c'est le journal des faits divers ñu ànd ci ak Passepartout nga xamante ne mbedd yi yëpp lay jaar biir Ndakaaru di luqati rek di andi. waaw muy yu bees Passe ñu ngi lay nuyu. toujours présent. waaw noonu la. sama waaj maa ngi lay nuyu. fay naa la bu baax. gis nga tey li ñu non. daa mel ni neexoo nañ tey de. non mais lii Bart démb dañ koo déggoo. man bi ñu dajee fee laa xam ne tey ñu koy ñooy niróole. naka moom maa ngi lay ziar bu baax. sant yàlla. di nuyu auditeurs yeeg internautes yëpp di ziar ñëpp. di ñaanal ñëpp jàmm. waaw yàlla jàmm yàgg. daal jàmm. waaw jërëjëf. toujours polyvalent. waaw noonu la. welcome. gannaaw ba ñu nuyoo mbokk auditeurs yi. yaakaar naa dañuy jublu ci liggéey bi. waaw am na yu bëri yoo nga xamante ne tey daañu ko découvrir. ci bu baax sax. mais nag Bart balaa loolu. xam nga nag yow journaliste nga. ñun moom ay kii lañu rek ay kii. dafa am benn affaire boo xamante ni. waroon nañ ko leeral depuis temps yëpp mais comme que amaguñ ci woon xëy na mën nañ ko waxee ndigal wala yooyu. dafa am benn affaire bu amoon ci inauguration wu stade bi. stade Abdoulaye Wade dara ca Diamniadio. waaw. ci problème mu artistes yi ñoo yéeg ak ñi ñoo yéegul ñi ñoo ko saboté ñi ñoo ko saboté wul. donc Sénégal Bart il faut que ñu jàng di joxante cër ñun suñu biir en fait. parce que am na loo xam ne bu xewee ñi mu concerné déggoo ci kenn mu wax. je parle de ñuy wax naan Ndiaga Ndour moo saboté prestation Wally Seck. Youssou Ndour ba tudd ci sax Youssou Ndour. boo xam te ne yoonam nekku ci. te xamuñu nu mu demee ba tey dégguñu Wally Seck. coow li ci réseaux sociaux yi la. voilà dégguñu ba tey Wally Seck mu génn taxaw ne diw moo ma saboté. d'accord problème am na li am mooy ku ne xam na ni première partie wu cérémonie bi. la SSP géré mooy bu Ndiaga Ndour. mooy première partie bi Ndiaga Ndour mi ngi ko géré ba 17h08. 17h08 mu ngi nii lii la ñuy wax conducteur. conducteur baa ngi nii. waaw. Ndiaga Ndour moom moo li ñuy wax animation musicale am presse show moom moo waroon assuré la ba 17h08. 17h08 ci la officiel yi ñëw. président Macky Sall ak yeneen président yi. ak ganam yi. foofu nag. dafa am ñaari sono yu fa nekk. benn bi ay étranger ñoo ko yor. benn bi la Ndiaga Ndour yor. Ndiaga Ndour bi mu yore moom moo joué ba 17h08 ñu fay sono Ndiaga Ndour utiliser sono étranger yi. ñoom ñoo waroon gérer. parti wu mooy sono bi ci stade bi ci boppam. mangoog ñoom ñoo waroon gérer parti wu président yeeg ak deuxième partie wu animation bi. maanaam daal cérémonie officielle. voilà pour mu leer mooy bi président Macky Sall duggsee. bi mu duggsee ci stade bi Ndiaga Ndour sunoom doxatul. Abba mi yoroon micro bi. waxatul. PNJ yi ñu yoroon doon dugal artistes yi. joué wutuñu. tubaab yi ñoom ñoo gérer deuxième partie bi. kenn lañ fi gis mu yoroon micro mooy Pape Faye. bi Pape Faye pare. artistes yi ñu doon yéeg. kenn gisul benn présentateur bu fa toog di présenté di wax na artiste bi mooy dugg wala ki mooy wàcc. da ngay jékki-jékki gis kenn yéeg. amutul woon DJ amutul woon animateur amutul woon dara. te loolu nag présidence ci boppam ñoo ko jël jox ko tubaab bi deuxième partie boobu. présidence ñoo ko jox tubaab bi ci rajo laay waxee. bi loolu amee ñuy joué da ngay jékki-jékki gis kenn yéeg. ñu jékki-jékki teg son Fally Ipupa. boobu fekk na Fally Ipupa gedd na. soo am di daw mu war a joué fekk Fally Ipupa gedd na ci moment boobu la Wally Seck ñëw yéeg ko seen bi moom mujjul yéeg. son mu ngi daw mais yéegul. Fally son mi ngi daw mais instant boobu gedd na. léegi nag tubaab yi programme ñoom ñooy fekk artiste bi toog ñu ñëw ne ko sa tour yooyu yaay yéeg. comprendre nga. est-ce que loolu yaakaaroon ne problème d'organisation la parce que am na nu ñu ko doon organiser yooyu yëpp quoi que yooyu yëpp mënoon nañ ko moytu. voilà léegi nag responsabilité fan la kan moo jël organisation deuxième partie jox ko tubaab yi. comprendre nga. Wally Seck ñëw yéeg fekk son Fally Ipupa mi ngi daw mënuñoo parce que affaire du ay clé yu ñu dugg di ko génne. benn programmation la boo xamante ni sa son dafay jot jàll ba jeex beneen son dugg artiste bi ñëw yéeg. son Fally Ipupa bi muy daw mënuñu koon arrêté pour Wally jouer dañuy bàyyi ba mu jeex pour son Wally dugg son Fally mi ngi daw Fally gedd na Wally mi ngi taxaw ci ko seen non mais Fally aussi ndegam dëgg gedd kay dafa gedd mënoon nañu arrêté son am. mais arrêté ko di ko avancé foofu lay gën a nekk ci affaire cuune léegi nag Wally wàcc na def na le tour génn dem ñi naan daa gedd Wally geddul. même ba ci Youssou Ndour bi muy joué micro dañ koo tëj
bi muy def playback micro am doxul. Youssou Ndour yaakaar naa benn woy la jot a woy. mi ngi noonu artistes yu bëri yéeguñu Dip yéegul Ngaaka Blindé yéegul bu am na ñu bëree bëri jox war nañu joué wuñu donc il faut que ñu joxante cër en fait. Ndiaga Ndour mu Wally Seck joué lan la koy wàññi. lu ko yokkul. Wally Seck bañ a joué lan la koy wàññi wala la koy yokk bañ ciy tudd Ndiaga Ndour di ci tudd Youssou Ndour ban intérêt lañ am di xeex Wally Seck. Wally Seck geddul Wally Seck ba tey waxul benn wax bu déplacé wala mu wax benn wax bu ñaaw donc Sénégal nañ bàyyi yooyu yenn animateurs yeeg yenn espèce comédiens yi nga xamante ni mooy loolu dañuy toog ni kenn demu fa kenn xamul li xew toog di yàq deru koo xamante ni saa yi li mu def ci réew mi nañu waxante dëgg. defuloo ko fi sa askan defu ko fi donc nañ jox nit yi cër ci ay problème mu inauguration stade loo xam ne du concert du événement culturel inauguration stade la woon. ñu bëgg ko jël def ko loo xamante ne sax jaru ko di ci wax nit ñi ay wax yu ñaaw. c'est vrai wax ji bari na ci réseaux sociaux yi je pense que loolu waroon nañ ko sax mën a moytu parce que ñun ñëpp benn lañu. ku ci nekk dafa demoon c'est vrai qu'il y a eu une forte mobilisation des artistes macha allah ñu koy rafetlu parce que mbir mi moo ni toll. mais ku ci nekk ci ñoom dafa bëggoon rek def sa participation. mais effectivement ni nga ko waxee Ndiaga Ndour amul benn intérêt. Wally war a yéeg muy def mu koy galgal donc Ndiaga bu taxawee Wally woy au contraire bu ko yokkul ndam du ko wàññi donc je pense que également si réseaux sociaux yi aussi war nañuy am retenu un peu yooyu ñu koy moytu parce que Sénégal ñun ñëpp benn lañu Youssou Ndour day xewle tey Wally demal ko wala bokk Wally xewle Youssou ñëwal ko donc ñoomi neen la ñoo bokk showbiz bi ñoo bokk art bi ku ci nekk ci ñoom am na waar woo ciy béy yaakaar naa ne loolu nañ leen ci encouragé ci wàllu woowu te bañ a andi ay division seen biir. dafa am kilifa yoo xam ne dañoo ñàkk fayda. ay kilifa ci dañoo ñàkk fayda dañuy fekk benn problème boo xamante ni dara xewu fa ñu profité ci pour ñu dégg leen c'est-à-dire Youssou Ndour bi nga ko xamee ba tey mos nga koo dégg problème am mu tontu tey jii ñi fi nekk ñëpp di wax kuñ ci bëtoon suru oto nga woo ci internet yi Youssou Ndour toj nañ fi teleem toj fi rajoom toj fi cosaan ba tey kenn dégg ko mu wax. il faut ñu bàyyi nit yi mu yor ñoo xam ne kii bu ñu ko doon waxal fii bu suba du leen tontu ñu bëgg a jaar ci loolu dañ bàyyi loolu. acca ku ñu fi sàccoon sa jur na nga dem ngaay joxe. waaw. sàcc boobu ñu fi jàppoon dafa am ay investigation yoo xam ni homme de loi yi def nañ ko ci. ba am ay information yoo xam ni yu ci génn la ba am na milieu boo xam ni dem nañ fa ginnaaw bi ñu ko defee enquête ci moom ba fekk fa ay jur yoo xam ni yu bari la ginnaaw bi ñu defee enquête bi aussi moom xam la ne ni yi ñu doon sàcc fii yëpp ci at yi yëpp moom la wala ñi mu àndal ñoo ko doon sàcc ba fekk nañ fa ay jur yu bari ba am na ñoo xam ni jot nañ fa dem sax ba gis fa seen jur kon képp koo xam ni yàlla dogaloon na ñu jëloon sa jur diggante daaw ak ren nga defoon déclaration wala defoo woon déclaration nga jaar gendarmerie bu Ngaye Mékhé ci commandant bon nga expliquer ko incha allah dina la teg ci yoon ba nga mën a dem xool bu fa sa jur nekkee nga mën ci jot ku réer la woon jur rek da nga déclaré woon ko wala déclaré woo ko woon rek nga jéem a jaar brigade bu Ngaye Mékhé incha allah boo ci waxtaanee ak commandant rek dina la indiquer ba fa milieu ba ne nga dem fa bu fa sa jur nekkee incha allah di nga ci jot am nañu jot sax seen jur ñoo xam ne dem nañ fa jot naa ci nga càccum jur gi nag dafa métti ci kaw gi. doy na waar de te bari buñ ci war nañ ci jóg autorité yi. parce que ministère yi ko lal dafa bari. élevage ci la intérieur ci la. ainsi de suite. lu gën gaa yées ñetti ministère ñoo ci war a dugal seen loxo càccum jur gi ci kaw gi. métti na waa ki def lii moom ki doon sàcc di dajale juru jàmbur yi ana moom. jàpp nañ ko xaaral moom la image yi. jàpp nañ ko buñ ko jàppee ci leen dem këram fekk fa sawaay nekkete moom gétt la doon dajale gétt. kër gi moom xanaa ay hectare la. moom kay sawaay xam nga dafa moom gars yi ay dañuy yor benn ndànd fay rek. yóbbu fa affaire yi. moom nag yoroon na ci nag ay mooy xam naa ne xar yu baax yooyu noonu. xar yu baax yu bakkane yooyu gis nga. boo xoolee image yi nii. gis nga. L200 xar ñu yegg ko ba mu fees. boromam moo ko jël si. waajee nekk nii. am na sax ay vidéo mais xam nga comme vidéo yi dafa xaw a doy waat. moo tax duñ ko mën a kii. mais daal. loo ci mën ci dégg mooy. kuñ ci sàccoon sa juróom fii ak diggante daaw ak ren. na nga dem gendarmerie Ngaye. gendarmerie Ngaye. en tout cas doy na waar de. man daal li ci càcc gi daal war nañ ko lijjante. mbir mi dafa yàgg gis nga émission bi El Hadj Assane di def le matin penco. souvent vendredi bu jotee. am na ñoo xam ne loolu rek la ñuy wax. effectivement sàccum jur gi. mais dañoo ak xeex bi diggante sàmmkat yeeg. ak baykat yi baykat yi. surtout loolu nag.
loolu dañ ko war a lijjanti. surtout parce que xëy na fam ñuy jëmee du baax te ñoom yàgg nañuy artu autorité yi. yenn saa li leen di metti nit day sàcc sa alal. nga jàpp ko yóbbu gendarmerie. benn weer ñaar nga bàyyi waat ko mu génn dem. effectivement. wala nga dem ñu ne la boo ma joxee temps. dinaa la andil say jur. wala dinaa la andi sa alal bi ñu sàcc. loolu du yoon. nous sommes dans un pays de droit am na yoo xamante ni discours boo ma koy tenirale. dama yow mi ko wax sax yow laay jàpp yóbbu. parce que loolu am na noo koy defee rek ça veut dire que dafa mel ni dafay encourager da ngay encourager sàcc. jox ma xaalis su ko defee ma andi la liñ la sàccal. loolu fan lañ ko teg. amul fenn. wax dëgg nag nañ waxante dëgg nag. Bart yow da ngaa war di ñëw nag sax vendredi nag yow. ah déet. moom dama fi jiwxoon rek. non Bart nag gis nga problème bi dañ koy commencé tey. mais xam naa bu ñu ko eggal du la fekk. ndax lii tamit. dafa am ay loxo kilifa yu ci ne. lii nii di waajal ñëw nii. waaw problème bi nag jógagul ci kaw a kaw. mais am na ci loxo ay kilifa yu baree bare yu ci ne benn problème mu dóor la benn waay bu jënd ay bagages am ca bitim réew ay camion ak ay oto indi. benn paa nax ko falsifié turam def ci turam. paa ba fu mu ne. paa baa ngi Sénégal kii. nu mu xamee ne camion yooyu ñëw na. non ñoom dañoo liggéeyandoo ñoom ñaar. pour créer benn entreprise. waa ji bàyyi fi ay këyitam bàyyi fi camion bàyyi fi otom ak ay pièces détachées am dellu bitim réew paa bi jël pièce waa ji falsifié affaire yi heureusement ba waa ji këyit oto mi ngi ci moom. paa bi di dawal oto bi camion bi fii ci Ndakaaru sans këyit ba waa ji jóge Europe ba ñëw jàpp camion bi ci kaw tali bi. benn camion la. benn camion ak benn Mercedes ak ay pièces détachées en tout cas lépp valeur 50 millions la mais xam nga li problème bi. waa ji bu demee ci yoon fu mu dugg foofu bloqué mu génn fii dem feneen foofu bloqué. paa bu am loxo parce que ñun dafa am ñoo xam ne ñu am doole ci réew mi paa bi day di fréquenté te jàpp na ci loxo waa ji yóbbu leen ba ci ñooñu. waa ji nag dafay njëkk a lancé benn alerte parce que fi ñuy wax nee nañ paa bi mi ngi kaso. paa bi jàpp nañ ko. paa bi dañ ko jàpp mais ci leneen lañ ko jàppee. jàppee wuñ ko ci dóor bi. du ci biir ci leneen lañ ko jàppee moom ak benn notaire. déglu premier baat. oto bi noonu camion bi moo nekk noonu bi ma jugee fii ma jënd ko yóbbu ko bi ma ko bàyyee ak moom mu daal ni ma léegi dinaa la ko dédouaner nga ñu def entreprise bi ñuy def bu ñu liggéeyee mu nekk 3 parties ma jël benn nga jël ñaar doon ubbi ci crédit mutuel bi foofu benn compte mais jusqu'à maintenant de 0 bi ma ko fa bàyyee mu ne ma dinaa ko def sa tur ma bàyyi fa sama photocopie carte d'identité italien xam nga photocopie carte d'identité italien mënuloo ci miite dara ak photocopie blanc ndekete boobu sàcc na benn photocopie beneen bu am couleur daal di dem yóbbu ko ci notaire bi ñu multiplier ko effacer sama tur ak turu facture bi def si turam bi ma ñëwee fii sama benn copain woo ma ni ma paa bi de miite na oto bi ba commencé ko dawal ma ne ko loolu mënul nekk ma woo Saar bi ma boole woon ak moom Saar ni ma loolu amul ndekete Saar ak moom ak chauffeur bi Saar andi woon ñoom ñett ñoo nekkoon courtier yi ak ñi nga xam ñoo doon liggéey ak paa bi xam nga boo fekkee da ngay voyage ndekete man ba ma duggee avion bi ba dem lañ jàdd dem këram viré lépp def ko ci ay faux usage de faux di ko circuler ma def fii 6 mois Italie ñëwaat li ma ñëwaatee gis oto bi daw temps boobu mooy rond-point poste Thiaroye boobu ma ñëw ci police bi ni ko oto bale camion bale def suuf mu ni ma ne ko oto bee sama oto la kayit yaa ngi nii Italie laa ko jële andi dañ koo sàcc ci man di ko circuler sans kayit mu taxawal oto bi woo woo brigade fu nekk Foire bi ma ñëwee tribunal foofu noonu brigade recherche sekk ko andi bloqué ma ci bint bi di menacé ndekete moom sekk boobu ak notaire bi ñoo ko daan defal falsification yi ñoo ko daan defal léegi nag man xam nañ ni man mënuñ ci jëman dara après seex ni leen kii dafa dëgër bopp boo leen ko joxul xaalisam dina leen indil problème boo xamante ne bii parce que kii moodu bu dëgër bopp la jox leen ko xaalisam sinon dina leen indil problème paa bi ne ko léegi man bu fekkee bëgg na sax mu ñu def médiation ma ko koy jox ndànk-ndànk mu ñëw sama kër ma ne ko noo kër fii ci tribunal ci police bi wala ci brigade recherche bi wala tribunal wala avocat nii mais paa bi ni leen waa léegi dinaa dem indi kayit yi mu daal ñëw de bi mu ñëwaatee indi ay kayit def ay faux usage de faux ma indi yu kayit yu leer nañ ñu teg expliquer lépp bi mu ñëwee seex ni ma paa bi da ñëw na waaye mi ngi nii lii de la indi teg kayit yi su taabal ji ma ne ko seex kayit yi mu la indil ay faux la te man
jël naa fii xaalis jàmbur jox nañ ma fii xaalis bu amul facture amul daara tëj ma ci kaso bi 2 mois te loolu amul preuve amul daara amul témoin amul facture amul décharge amul dara ñu téye ma fi 2 mois yàqal ma sama séjour moom mii presque 50 et quelques millions mu nekk ci ndoddam nii andil la ay photocopie yu weex tàll amul date amul dara nga koy bàyyi muy dem parce que Cheikh yow it nag yow bu fekkente ni paa bi dafa génn ma dal ci kawam si à cause que yow la diñ demee këram fekk ko fa ma ne ko nañ dem beneen këram ba ñu dem beneen këram ba fekk ñu ko mu localiser ko ni moom mi ngi parcelle mais dinaa ko yóbbul plainte mu gisee ak moom commencé làkkante ma ne ko Cheikh génn nga ma ci match bi parce que man chaque jour sama dossier su ma ko yëkkatee ba ca kaw ma yaakaar ne dama ciy waaj a am ndam rek mu wàccaat léegi nag li may def mooy lenn dinaa dem ci média bi camion ak benn Mercedes ak ay pièces détachées presque 50 et quelques millions la mu ngi ci moom depuis 2012 ba léegi topp na ko ci ban tëj ko ci kaso sax mais teewul mënu fexe ba jot xaalis. waaw waxtu bi de jot na waaw Modou bi ci boppam anamu. instant bi dellu na bi tamit waaw. lii ba de moom doy na waar de ñu mën a falsifier ay kii. ba jël sa alal. photocopie sam la fi bàyyi. kon ca photocopie ba la jaaree daal di falsifier. waaw Bart Sénégal fii Modou ñi ngi bëgg a dee am na ci koo xam ne tëdd na prison Louga 2 ans xam lu ñu ko def. dañ ko wutal certificat de décès ca Maroc indi ko fii ne dee na jël ay bagages am jaay. mooy yow Sénégal fekk na boobu am na problème Maroc ñu téye ko fa gars yi mu def fa certificat de décès indi ko fi Sénégal te moroom Sénégal moo ko def coow li jeexagul de. bii kay kii semaine bii di ñëw di nga fi dégg luy tàkk te du fay de. baax na. dañuy def ñu def. waxtu bi di jot na. ma joxe sama numéro xalaas. 77 150 17 17 ñu daje fa ci weekend bi. ndaw jërëjëf. yow ba lundi. waaw ba altine lundi nga ñëwaat waaw dinaa xool. président de la République président du gouvernement collaboration de l'organisation de Victoire Victoire président de la président du président de la République mooy demeure service de la carte de la présidence de la construit en 1912 ma def fale ba xam naa yàgg mu nekk la résidence officielle du gouverneur général de l'Afrique occidentale Léopold Sédar Senghor Diatta 1964 ba am ci kër bi wala 2012 Macky Sall depuis 2012 mu ñamaat ñu kaar ba ci woote bëgg jot président ko collaborateur fa lewate salaamaaleykum fii de président su ma ko yeggee moom xot ba dana sedd guy ndax président day jàmbaari fàkk te day koo xam ne wax dëgg yàlla liggéeyal na Sénégal soo xam ne wax dëgg yàlla kenn mënatu ko kii man day stade bi ama ci dàqal. man Papa Loum. xam nga léegi yoratu ay mouton ay lion la ñu yor. man Loum Papa Loum. lay Sané Maajo Sané Maajo day tëj na dëkk bi de Sané Maajo. man Papa Loum maa ngi lay dégg dama ni. waaw. mani lan moo waral sa woote ci àjjuma tey ji. gani Sané Maajo. mani da ngaa dégg ma wax fi ay Maajo Sané. loo wax ci Sané Maajo. dama ni lan moo waral sa woote ci biir palais bi. lu waral sama woote ci biir palais bi. waaw. gani lu waral sama woote ci biir palais bi. waaw kay loolu la waaw. wala rajo loolu. ak tax day gën a neex a barke sëriñ bi ab tax a nakare wax. loolu laa la laaj waaw. lu waral sa woote. lu waral sama woote. waaw. waaw dafa am lu ma xalaatoon ci koor gii di ñëw. waaw lan ci la. loo xalaat waxal ma dégg. waxuma dama ni dafa am lu ma xalaatoon ci koor gii ñëw. ma ni la waaw waxal ma dégg li nga xalaat. déggoo ma. man yow laay déglu. adduna juróom-ñaar nag wax dëgg yàlla président fii moom juróom na fi moom. ak tëx ñes koy tege ci téléphone lii dafa ñaaw dafa mitti dama ni dafa am lu ma xalaatoon ci koor gii ñëw gis yàlla. waaw léegi ma ni la waxal li nga xalaat. waaw dégg ko fi may soog a dégg fi may soog a dégg fan képp te di standard fajal sa nopp yi léegi damaa xalaatoon ni président nee ko. waaw. président damaa bëgg mu dem Arabie Saoudite. pour lan. pour lan. waxuma la jëm ñaajo de dama ni Arabie Saoudite laa wax président dem fa bu demee mu wax ak gouvernement Arabie Saoudite bi
ñu may nii garab yi tàndarma ñu jëmbat ko bu ko defee ku woor mën a dogoo ci bedd mi tata yeeg garab place yeeg place soudeur yeeg unité métallique yeeg nga xam ni boo wàccee rek du jar boo waree doog ngay dem sa kër da ngay jubali ci garabu tàndarma gi rek watt sa 5 doom 6 doom 7 doom 8 doom bu ko defee nga dogu idée la. mani waaw. te yow loolu doo ngay sa xalaat ci koor gi. ma ne koor gi loolu doo ngay si sa xalaat fii ak weer xaw ma ak lu tuuti mën nañ caa jëmbati tàndarma mu ñor fi ñu lekk ci. nga ni xëdd waxuma la xëdd de dama ne garabi tàndarma yu mu ñaan ci Arabie Saoudite ñu jëmbat ko ca mbedd yi Pikine 50 Thiaroye 20 Dakar Plateau 100 ndax ñoo ñaay tubaab nag xale yuy dox nekk ñu fa yuy rakk rek Sacré-Cœur xale yi duñ génn amul ku fa yàq tàndarma ñu jëmbat fa 100 bu dee banlieue bi ñu jëmbat fa 50 wala 40 ndax xale yi mën nañoo génn di watt tàndarma ji di yàq bu ko defee boo waree ba ngoon boo waree ndogu da ngay watt tàndarma rek dugg ci sa tata dem ndogu ci sa kër idée la de man capitaine bi moo ci faroon ministre nga xam. ma ne sa idée baaxul de sa idée baaxul de. boole ko. ma ne sa idée baaxul. sa idée baaxul. ndeysaan instant des nag ku ñàkk kii naan nga dégg ko